mbokk jullit ñi ginnaaw bañ sante yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli suñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ci jëfee ay ndigalam ak bàyyi li nga xam ne ni mooy tereem. ginnaaw loolu mbokk jullit yi nañu ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu xam ne yàlla de digal na jaamam yi nañ tuub jëm si moom ak mu sàkku si ñoom tamit ñu jéggalu ko ci suñu bàkkaar ci ay aay yu bëree bëri ci téere borom bi. bal yàlla borom bi subhanahu wa taala sax tuddee na boppam waaye tamit mu melal boppam ne mooy jéggalaa kon bi, mooy ki nga xam ne ni mooy jéggal ay jaamam suñu tuubee tuub bu sell sart yi dage si mooy ki leen di jéggal moom borom bi subhanahu wa taala. mu bokk si lim tuddee boppam algafuur mooy kiy jéggal jaamam yi, waaye tamit jaamam yi saa yu ñu tuubee tuub bu sell rek yàlla borom subhanahu wa taala daf leen di jéggal. waaye yàlla borom subhanahu wa taala tamit tagg na ñi nga xam ne dañuy saxoo jéggalu yàlla borom bi subhanahu wa taala, yàlla tagg na leen si alquran. waaye mu dig leen tamit fay bu màgg ëllëg yawmal qiyaama. loolu yépp mbokk julli mu ñuy tegtal lan mooy importance bi nga xam ne ni jéggalu yàlla borom bi subhanahu wa taala am na ko, ak ngëneel ak aajo bi nga xam ne ni jaami aajo woo nañ ko yàlla borom subhanahu wa taala jéggal leen seen i bàkkaar ak fu ñu mën a àgg si mbaax aajo woo nañ tuub, aajo woo nañ tamit jéggalu borom bi subhanahu wa taala. moo tax yàlla borom bi subhanahu daan ñuy nettali ci alquran ci yenenteem yi nga xam ne nii dañ doon tuub di ko jéggalu. mu daal di tudd suñu ñaari waajur yi muy Aadama ak Hawa, dañoo nekkoon ci li nga xam ne mooy aljanna. yàlla borom subhanahu wa taala defal leen foofu ay xéewal yu bëree bëri leen mën ngeen a xéewal ci xéewalu àjjana yi ba mu des benn garab bi mu leen tere woon. mu ne leen bu leen jege garab gii nii, waaye ñu daal di jege garab bi daal di kay lekk daal di mooy seen borom daal di wuteeg seen santaane borom. ñu gaaw a nag tuub nag, moo tax ba ñu defee li leen borom bi subhanahu wa taala tere dañoo gaaw ñu reconnaître nangu na ñoom def nañ li nga xam ne mooy bàkkaar, waaye ñu rëccu si ñu daal di wax yow yàlla borom subhanahu wa taala tooñ nañ suñu bopp ci def li ñu tere woon. ndaxte yàlla sax dafa tere woon ñu jege garab bi wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min az-zalimin. bu leen jege garab bi su ko defee ngeen nekk ci nga xam ne mooy bokk si aji tooñ yi. ñu daal di jege garab yi daal di koy lekk tooñ seen borom, waaye dañoo gaaw tuub ñu daal di wax yow suñu borom tooñ nañ suñu bopp ci fàggu loo xam ne ni moom nga ñu tere woon, waaye soo ñu jéggalul suñu bàkkaar yi nga daal ñuy yërëm dañuy bokk ci way perte yi. nit ki nu muy tooñee boppam mooy fàggu loo xam ne ni moom la sa borom tere, mooy bàkkaar yi ngay def yooyu yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi indi sa bopp lor. tooñ nag bu gën a rëy si tooñ bi nga xam ne ni jaam bi da koy tooñ yàlla borom bi subhanahu wa taala ashirku billah, muy nit ki bokkaale yàlla borom bi subhanahu wa taala. jaamu yàlla nga daal di koy defal keneen, wala nga soppi lenn si xeetu jaamu yàlla yi nga daal di koy defal keneen. loolu mooy tooñ bu gën a rëy bu jaam bi di tooñ boromam, mu nekk tooñ boo xam ne tooñ féetewu ko kaw. moo tax Luqmaan alayhi salaam daan wax di dénk doomam ne ko yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom bul bokkaale yàlla mukk. lu tax mu ne inna shirka la zulmun azim, ndaxte bokkaale yàlla tooñ bu màgg-màgg la, tooñ bu rëy la. kon nit ki na wattandiku tooñ boromam ci di ko bokkaale, na wattandiku tamit tooñ boppam ci di def ay mooy yàlla, ndaxte yooyu noonu li muy jural boromam mooy alkaane wal iyaas billah. mu daal di sant tamit suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga jéggalu say ñaawteef, say rëcc na nga jéggalu say ñaawteef yonent sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu nga daal di koy jéggalul way gëm yàlla yi góor yi ak way gëm yàlla yi jigéen yi. mu daal di ñu digal tamit moom borom bi subhanahu wa taala ci nañ tuub, nañ taxaw, nañ sax si siraatul mustaqim, nañu sax si jaamu yàlla borom subhanahu wa taala, nañu sax si kennal borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit nañ tuub jëm si moom. yàlla borom subhanahu wa taala di wax ci hadithul qudusi ne yéen samay jaami, mu woo jaamam yi moom yàlla borom subhanahu wa taala, yaa ibaadi yéen samay jaami. yàlla nañu yàlla boole si jaamam yi nga xam ne dañ koy jaamu di ko bokkaale ak dara nangul nañ ko. mu ne yéen samay jaam mi wala ñoom ñëpp mu ne innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar, da ngeen di def ay ñaawteef guddeeg bëccëg, da ngeen di def ay bàkkaar, da ngeen di wuuteeg santaane borom bi, waaye na ngeen xam ne yàlla borom subhanahu wa taala mooy jéggalaa kon bi. wa ana aghfiru dhunuba jami'an, yàlla mooy jéggale bàkkaar yépp. saa yu nit ki tuubee tuub bu sell sart yi dege si yàlla borom sax daf koy jéggal. hatta ashirku billah, ba si bokkaale yàlla sax bu fekkee nit ki tuub na daa di buddeeku si bokkaale yàlla
daa di jagleel mbooleem jaamu yàlla yi yàlla borom bi subhanahu wa taala daa di daj wicc ci shirk bu ndaw bee bu mag bi tuub bàyyi shirk wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala kooku yàlla daf koy jéggal bàkkaar bu mag boobu muy bokkaal yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne leen man maay kiy jéggale bàkkaar yépp na ngeen sàkku si man njéggal ma daal leen jéggal bu si kenn déggee mbokk yi ji yàlla borom subhanahu wa taala day jéggale bàkkaar yépp suñ ko nit ki jéggaloo mu jéggal ko bu si nit ki daal di comprendre nga sax si bàkkaar yi saxoo astaghfirullah loolu kenn waxu ko li ñu wax mooy astaghfirullah bi ngay wax day fekk tuub moo ko jiitu nga bàyyi bàkkaar bi nga xam ne sart day gën a ci iqlaan nga bàyyi bàkkaar bi bu fekkee bàkkaar bi nga doon def la nga daal di koy bàyyi waaye tamit wa nadaman nga am si rëccu faaw nga rëccu lu tax nga doon def bàkkaar bi nga am tiis saa yoo ko fàttalikoo yeesalaal sa tuub yeesalaal si dellu si borom bi subhanahu wa taala waaye tamit nga dogu ne dootoo delloo si bàkkaar boobu noonu si lu des sa dund waaye tamit nga sellal sa tuub na yàlla borom bi subhanahu wa taala rek tax nga tuub nga daal ci sàkku li nga xam ne mooy ngërmandeem waaye bul sax ci bàkkaar yi di dox astaghfirullah lool du far li nga xam ne mooy bàkkaar yi moo kenn si salafuna saalih Fudayl ibnu Iyaad di wax lu am solo mu ne istighfarun bila iqlaa'in tawbatul kaadibin mu ne ki nga xam ne dafa sax ci bàkkaar yi ne day istighfar di wax astaghfirullah mu ne loolu de tuub la ñi nga xam ne seen tuub dëgguwul kon loolu ne ko nit ki moytu bu baax a baax tuub bi yàlla nag mooy tuub bu sell tuub boo xam ne nit ki day buddeeku si mooy yàlla yi waaye tamit dina si am li nga mooy rëccu waaye dina dogu ne dootu si delloote kon loolu ni ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk jullit ñi jëlee nañ sunani ibnu maaja ci calale bu wér ci mu bàyyi ko si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent sallallahu alayhi wa sallam daal di wax mu ne texe ñeel na kan mooy ki nga xam ne ni fekk na ci téere jëfam yi yawmal qiyaama jéggalu yàlla bu bëree bëri koo texe ñeel na ko ki nga xam ne ñëw na yawmal qiyaama daa di fekk si téere jëfam jéggalu yàlla bu bëree bëri te mbokk yi xam ngeen ne yawmal qiyaama jaamu yàlla yépp lu ñu fa aajowoo mooy yërmande yàlla borom subhanahu wa taala ak njéggalam moo tax nit ki na góorgóorlu bu baax a baax saxoo li nga xam ne ni mooy jéggalu borom bi subhanahu wa taala ndaxte doomu aadama bi lu mu góorgóorlu si jaamu yàlla ku gàttañ la lool amaana jaamu yàlla bi nu la ko sa borom santé defee woo ko noonu wala nga gàttañ ji si lool kon moo tax nit ki na bëri lu muy jéggalu yàlla na bëri lu muy tuub di dellu si boromam ndaxte yàlla borom subhanahu wa taala kuy nangu tuub jaam yi la woo na jaam yépp ci ñu tuub jëm si moom aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim mbokk jullit ñi ñu ngi delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala di julli suñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu xam jéggalu yàlla de am na ay ngëneel yu bëri yu muy jural ki nga xam ne ni moo ko takkoo fii si àdduna balaa muy dem li nga xam ne ni mooy kër gu màgg ga yawmal qiyaama njëriñ yu bëree bëri yu muy amee fii nii mbokk julli ni bokk na si njëriñ yi sababun li maghfirati dunubi wa takfiri sayyi'at jéggalu yàlla borom bi subhanahu wa taala sabab la buy tax yàlla borom bi subhanahu wa taala daa di lay jéggal say bakkaar daa di lay faral say ñaawteef moo tax saana si hadiisul qudsi yàlla borom subhanahu wa taala di wax jaamam mi fastaghfiruni na ngeen sàkku si man njéggal aghfir lakum ma daal leen jéggal seeni bàkkaar yàlla borom saa di wax tamit mu ne wa man yaamal suu'an képp koo xam ne def lu ñaaw képp koo xam ne def nga ay bàkkaar aw yadlim nafsahu wala mu tooñ boppam ci def ay bàkkaar ci fàggu loo xam ne moom la ko yàlla borom saa tere ginnaaw loolu mu daal di tuub bu sell mu daal di rëccu mu daal di nag toftal ci ñaawteef boobu mu tuub dellu si boromam na xam ne yàlla borom subhanahu wa taala jéggalaa ko nu bàkkaar la mooy kii jéggal ay jaamam seeni bàkkaar waaye nañ xam ne mooy ki leen di yërëm moo tax yàlla borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne de yàlla borom subhanahu wa taala du mbugal xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk mu ngi seen biir yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam génn na aduna waaye beneen xéewal bu ñu borom bi subhanahu wa taala defal mu ne yàlla borom subhanahu wa taala du leen mbugal yéen xeetu muhammad fekk yéen a ngi jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala kon jéggalu yàlla day tax yàlla borom subhanahu wa taala du wàcce mbugalam bay mbugal jaamam mi kon loolu am na solo loolu loo xam ne nit ki war na koo saxoo bokk na tamit si njëriñi mooy sabab la bu lay dindil bépp tiis bépp xat-xat boo nekk bépp jaaxle ak njàqare bu nit ki nekk yàlla borom subhanahu wa taala dana ko dindil waaye tamit sabab la buy tax nit ki daal di am wërsëg bu yaatu bu ànd ak barke istighfar jéggalu yàlla sabab la buy tax yàlla borom subhanahu wa taala yombalal la wërsëg yow jaam bi moo tax jaam bi nga xam ne ragal na yàlla borom subhanahu wa taala sori mooy yàlla yi ndaxte mooy yàlla yi mooy xañe wërsëg
mu daal di góorgóorlu si topp yàlla yi subhanahu wa taala mu daal di saxoo li nga xam ne mooy jéggalu borom bi subhanahu wa taala kooku yàlla dina ko wërsëgal yàlla dina ko yombalal li nga xam ne wërsëg kon képp koo xam ni yaa ngi jàmbat ne wërsëg daf laa jafe ragalal yàlla borom subhanahu wa taala si jëfee ay ndigalam waaye na nga sori li nga xam ne mooy ay tereem nga daal di takkoo li nga xam ne mooy jéggalu sa borom guddeeg bëccëg ndaxte loolu sabab la buy tax yàlla borom subhanahu wa taala daal di lay wërsëgal sabab la boo tamit bépp xat-xat bu doomu aadama bi nekk bépp jafe-jafe difficulté yàlla borom subhanahu wa taala dina ko si génne moom borom subhanahu wa taala dina la si jàppale ba génne la si sax na si sunani abi daawuda ak ibnu maaja yàlla na borom subhanahu wa taala yërëm leen abdullah ibnu abbas jëlee xadis bi ci li nga xam ne mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne nii takkoona istighfar jéggalu yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla dina ko defal bépp xat-xat bu mu nekk génnuwaay bépp xat-xat boo nekk yàlla borom bi subhanahu wa taala dina defal génnuwaay ci xat-xat boobu noonu kon loolu nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax léegi nit ki na ragal borom bi subhanahu wa taala si na jaamu yàlla si na góorgóor si topp yàlla yi waaye si na sori li nga xam ne ni mooy ay tereem waaye mu daal di saxoo li nga xam ne ni mooy jéggalu borom bi subhanahu wa taala yàlla dina ko génne si mboolem xat-xat bi mu nekk dina la génne tamit si mboolem jaaxle boo nekk yow doomu aadama bi ay tiis ay naqar saa yoo saxoo li nga xam ne ni mooy jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala dina la si génne waaye yàlla borom subhanahu wa taala dina la indil wërsëgam yow foo ko fogeewul waaw dina la wommatal li nga xam mooy wërsëg moom mi nga xam mooy ar-Razzaq wërsëgalaa kon bi dina la jox si wërsëgam yow soo ko fogeewul sax loolu yépp mu barkee li nga xam ne nii mooy sabab bi ngay jéggalu sa borom di tuub di jëm si moom bokkoon tamit si njëriñ yi nga xam ne nii jéggalu yàlla am na ko mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala sabab la buy tax yàlla wàcc si taw xam ngeen ne taw dafa bokk si jëf yoo xam ne yàlla borom subhanahu wa taala moom rek moo ko mën a wàcceel ay jaamam su ko yàlla borom subhanahu wa taala téye kenn mënu koo wàcc waaye loolu bu bàkkaar yi bëree yàlla borom subhanahu wa taala day téye tawam waaye bu nit ñi góorgóorloo tuub jëm si moom daal di koy jéggalu dina wàcce li nga xam ne mooy tawam boobu noonu mu daan leen yokku seeni alal waaye tamit mu yokku seeni may leen ay doom yi am barke kon lii yëpp sabab la buy indi li nga xam ne mooy koom-koom sabab la tamit buy indi yàlla borom subhanahu wa taala wërsëgal la li nga xam ne mooy ay doom yi nga xam ne yu am barke lañ sabab la tamit yàlla borom subhanahu wa taala daal di tax saxal li nga xam ne mooy gàncax yi moo tax yàlla borom subhanahu mu ngi nettali si Nuux mu wax ay nitam di leen woo si ñu tuub di leen woo si ragal yàlla borom subhanahu wa taala di leen woo ñu jéggal borom bi subhanahu wa taala mooy leen jéggal leen seen borom sàkku leen jéggal si seen borom mu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yépp bàkkaar bu nit def lu mu bëri bul naagu mukk si yërmande yàlla borom subhanahu wa taala bul masa naagu si yërmande ak njéggalam ndaxte yàlla borom subhanahu wa taala day jéggale bàkkaar yépp bu fekkee nit ki tuub na daa di moytu li nga xam ne mooy bàkkaar yooyu yàlla borom subhanahu wa taala daf koy jéggal bul masa naagu nit ki du jëf ay bàkkaar donte tol na asamaan ak suuf ba mu jàpp ne moom yàlla borom subhanahu wa taala mëntu koo jéggal déedéet yàlla borom subhanahu wa taala jéggalaa kon la na tuub bi sell rek nga daay dëggu si tuub bi yàlla borom subhanahu wa taala moo lay jéggal moo tax mooy leen innahu kaana ghaffara moom moo leen di jéggal seen i bàkkaar su ko defee nag yursili sama aleykum midraaran mu wàcce ndoxam bi mu daal di wàcce li nga xam mooy taw bu ànd ak barke moom borom bi subhanahu wa taala ngir lan sababu istighfar bi ngeen di def jéggalu bi ngeen koy jéggalu waaye mu yokku seen alal yi barkeel ko waaye may leen ay njaboot yu am barke wa yaj'al lakum jannaat mu defal leen ay tool ay jardin yi nga xam ne nii leen koy jëfandikoo loolu yépp mu bokk si ay sabab yi nga xam ne nii yàlla borom subhanahu wa taala dina ko defal ñi nga xam ne nii mooy ñiy jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala waaye wa yaj'al lakum anhaaran mu defal leen ay dex yi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo di si nanda seeni jur di si jëriñu ñu xam ne nag jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala lu ñu yoonal la si bépp waxtu nit ki mën na see jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala tamit bépp jaamu yàlla bu nit ki génnee dafa war a jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala ndaxte doomu aadama dëgg ni la sa borom santee li nga xam ne jaamu yàlla bi léeg-léeg nga gis ay sàggan nit ki mën na see sàggan ba def du ko defee ni ko borom bi bëggee wala mu gàttañ li si lool moo tax saa yoo génnee si jaamu yàlla dangaa war a jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala si say rëcc si sa motadi ak si sa gàttañu si jaamu yàlla moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam su julli woon ba noppi da ngay gis day bu sëlmaloon da ngay gis ne wax astaghfirullah ba muy ñetti yoon loolu nag si mbooleem jaamu yàlla dañ ko yoonal bu fekkee nit ki génn na jaamu yàlla bu mën a doon mu daal di jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala
waaye yàlla borom subhanahu wa taala tagg na jaamam yu baax yi jaamam yu ko ragal ne de dañuy def ay jaamu yàlla yu mag ba mu leen di tagg mu ne kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfirun yàlla borom subhanahu wa taala tagg jaamam yu baax yi nga xam ne dañ koy jaamu te jaamu yàlla fi mu gën a amee solo fi mu gën a baaxee fu ñuy gën a jege seen borom lañ koy defalee seen borom mooy suñ demee ba li nga xam ne mooy guddi gi xaaj ñu daal di bàyyi seen lépp bàyyi seen bànneex yi daal di taxaw di jaamu borom bi subhanahu wa taala def qiyaamu layl di julli si guddi gi yàlla borom subhanahu wa taala da leen naa tagg ne lu néew lañ doon nelaw si guddi gi waaye ànd ak jaamu yàlla yu mag yooyu ñuy def ci waxtu boobu nga xam ne dafa jafe lool ñuy bàyyi lépp gën a leen li nga xam ne mooy topp yàlla ci leneen ñu ngi koy tëjee li nga xam ne ni mooy jéggalu seen borom suñu jaamoo yàlla ba noppi ñu ngi tëjee li nga xam ne ni jaamu yàlla bu màgg boobu ñu ngi koy tëjee li nga xam ne ni mooy jéggalu seen borom kon nañu tuub dellu si borom bi subhanahu wa taala nañu sax di jéggalu yàlla borom subhanahu wa taala ndaxte yàlla borom subhanahu wa taala jéggalaa kon la day jéggal li nga xam ne ni mooy jaamami rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم